Mais gars, s'il vous plaît, non damay jël ñi après mais oui ma buur mais gars nañu déglu s'il vous plaît nañu déglu. Jërëjëf buur ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant sumay ñaari waajur sant sumay waajur rawatina sumay mbokk ak sumay encadrement di sant promoteur bi nga xamante ne moo tëgg làmb ji Albourakh production di gërëm sponsor bi nga xamante ne aussi tamit Neweli ñu ngi leen di remercier bu baax a baax di remercier di leen ñaanal bon réussir ci bis bi nga xamante ne moom nga jëm di nuyu suma kilifa suma xarit suma mag suma waajur suma lépp ñu Abdou Aziz Ala Ndiaye di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ak mbooloom jullit di nuyu suma ampleur yi ndaw yi nga xamante ne ñoom la àndal ndigal màcc ak Youssou Ndour di nuyu ñu fi teew ñëpp di sant ñëpp nag bu baax a baax a baax di wax nag kontaan nañu trop nag ci événement yi nga xamante ne yàlla suñu borom da koy dogal ñu koy bëre ak di ci wax dëgg yàlla di Sénégalais di ci gis seen bopp bu yàlla dogalee aussi tamit ma am combat man ak Siteu mu nekk combat boo xam ne àdduna ñoo ko soxla woon te ñëpp ko bëggoon yàlla dogal na sotti na ci xarañu Albourakh yàlla dogal ko ci moom kon donc moo ngi leen di ñaanal yàlla seen liggéey bii ngeen sumb ñu ngi leen di ñaanal yàlla mu gën a yokk ndax ni ko suñu papa ji waxee léegi raay dundewoo làmb dundewoo leen làmb da ngeen def seen métier ba yàlla teral leen ngeen ñëw di jàppale jeunesse su làmb yi ñëw di jàppale jeunesse su sénégalais ndax jeunesse su sénégalais boo ko jàppale rek mooy dugg nga làmb boo ci duggee jàppal ne ay millions de personnes yoo xam ne ñoo fi nekk bëgg doon champion kon boo leen defee loolu donc vraiment ñu ngi leen di gën a ñaanal yàlla taxaw leen te jàppale leen waaw li yàlla dogal nag mooy combat bi taxaw na mooy li nga wax léegi buur xam nga man nekkuma fi woon sama adversaire bu ñëwee mun am na droit wax lu ko neex waaye dama koy xamal ne yii du yooyu bii du yooyu waaw non mënul nekk sax c'est impossible ma koy xamal ne moom 86 la jund ay bëñu kanamam amu ci dara xam nga bëñu kanamam yooyu amu ci dara dama koy wax mu dégg poosé boobu boobaa da koy dindiwaat daa poosé bëri ñëpp 86 la judd moom ba may daan ndékki ne xam ko moom fa la nekkoon man gëm sama bopp moo tax màgg fi màgg basé wu ma ci kenn yaakaaruma kenn ñu ibbi école de lutte ñu jàpp ma formé ma war a mën a daan ñëpp yàlla dogal ñu tëj ci làmb yëpp dama leen daan en même temps na laaj ñu ko fi waxoon ne bañ daanee Yékini mënumaa nelaw am na ñu ko fi waxoon te Yékini bëri nañ ba pare jeex na nit mënul wax ba combat boobu ñëwaat c'est fini nit lu nekk sa kanam rek ngay wax te nga gëm sa bopp nag mooy ba nga lekk avance su jàmbur da nga am ngor am fulla am fayda am personnalité ba Sénégalais yëpp lu ñu bëgg yow nga defal leen ko baa nga satisfaire sax aussi sponsor bi nga xamante ne daa jël centaine de millions mu taxaw dëggal boppam bu ma sañoon sax jarul sax ñuy def cercle jaru ko nañ dindi lépp fu mu nekk naa ko fekk jarul sax barrière mu tëj ñu caabi ñu suude ñoo ci bokk yem non Siteu xam naa ko bu baax a baax peut-être tuuti la xam ci man na laaj Max Mbargane
moom mi ma géewal ma toog mooy bëri moom mu mën a xam sama xariñ ñu naan kii la futur champion na laajaat Maxime Mbargane jour ba ma naan am na koo xamante ne maa koy daan kenn du ko daan na ko laajaat Maxime Mbargane te bii na xool soxla ma ci ay lu sedd ak yii de nee naa ko bii di yooyu man yooyu xoolal bu tàngee na gën a neex bu seddee bugguma ko damay wax mu leer bii di yooyu du noonu maa ngi mooma maase de ay maa ko jiitu si làmb ay non ay personnalité amu ci personnalité ci làmb amu ci na ko xam bu baax li ma koy wax maa ko jiitu ci làmb yàlla moo ko dogal li ma def ko yàlla moo ko dogal ñoo war a bëre ne ko bu mu fàtte ne ñëw na sama kër di taaji boon fàtte wu ma ko non waaw non c'est vrai non li may wax xam naa ko ñëw na sama kër di taaji boon non loolu moom xam na li ma koy wax tam xarit te boobu nee na xale la te boobu ñëw maa sa taw kon yow comme daal man màgget laa moom laay ñaan yàlla bu boobaa na dëggal na màgget bii ka doxoy jàpp du mu daan ko non amul camp moom daa màggul daa yéex a màgg waaw fii clan amu fi ay clan bi ci kaw ak bi ci suuf yi amu ci non kookali la ba léegi kookali la waaw kookali la du màgg li Sa Thiès am ci moom jàpp nga ni di ko am ci moom dana yomb. surtout yow ñooñu maa leen jàngal bëri. si mbaa. Mame Balla maa ko jàngal bëri. moo ko njëkk a daan. guy gi bu bëree ni mu bëree ak Modou Lo ak ni mu bëree ak Lac 2. billaay bii yooyu ni mu bëreeg Lac de Guiers na ko bëre ni mu bëreeg Modou Lo na ko bëre ni mu bëreeg ku ko neex na ko bëre. non pas fekk fa dafa am loo xamante ne sax. wax yàq sa énergie la moom ci boppam ak Père Max ci boppam moo la gën a xam ne bëggum man est-ce que arbitre sax war na am ci làmb jooju arbitre waru am ci làmb jooju non maanaam ñu def li ñu def rek ñu ñëw bëre quoi ñu arbitrer suñu bopp ñu siffler suñu bopp bu dee góor yàlla la mais est-ce que moom Siteu ñàkk na ñàkk jom boo am day arrière encore toujours arrière non du stratégie gis nga làmb jom la ful la jàmbaar ak fit ak jom ak personnalité dañoo jël xaalis fay la xaalis boobu yow boo koy lekk sax yow mu rees mu jàll jàmm loo daj ci entraînement war nga ko mën a ñëw wane ci làmb ci na am ngooru taxaw moom mooy le roi des arènes ba tey dafa gëm ne le roi des arènes. non yow mais bu taxawee ak bu taxawee dama koy dàq ji. mais Balla li ma bëggoon laaj est-ce que xalaatoo séeréer si dem ànd ak Siteu jëli seen revanche. fii koo wax rek am nay mbokk séeréer yi mbokk lañu soose yi mbokk lañu joolaa yi mbokk lañu du ñu ay ennemis mais kenn ku nekk am nga droit ñaanal sa mbokk man fi ma bokk maanaam lépp am na fa. am na séeréer am na joolaa. am na soose am na bay nunke am na balanta am na pël muy Casamance am na lépp loo xalaat ci àdduna am na fa kon xeet yëpp benn lañ mais man ak moom ñooy jëflante pour bégal Sénégalais yi affaire xeet nañ ko jël teg ko fële parce que fii boo nekkee soose am nga xaritu séeréer boo nekkee séeréer am nga xaritu joolaa boo nekkee xaritu joolaa am nga xaritu pël c'est de l'espoir la ñu wax waxuñu yooyu yëpp ay non ay daan na kii sama nangam yooyu ay dóor la rek wàllu la dañuy bëgg ku leen wàllu rek parce que gëmuñ seen bopp mais toute façon daal ak li nga xamante ne moom solo moom bu bis baa liñ ko fay ci xaalis mu dem entraîné ko ak ay mbokkam na ñëw dëggal loolu ñu bëre que le meilleur gagne te incha allah bu neexee yàlla li ma ko gën yàgg wax rek yàgg na wut xaalis si man nag yàgg na bëgg a wut xaalis si man yàlla dogal na ko am na xaalis kon na am ngoru taxaw non may naa ko xaalis. ñoom ñëpp daa mel ni Siteu ni muy bëree daf leen déranger. waaye parce que chaque jour nga dëggal boppam na taxaw te gis nan muy baal muy Modou di Lac durant combat bi ñu doon communiquer moom ak di ko sous-estimé ba demee ba ci digg bi amuñu lu leen ne. sous-estimé mu kenn man bokk ñi nga waxal ne ñoom amul lu leen arrangé man lépp arrangé na ma Siteu waaw man lépp bëre beeg lépp xeex ndax xam naa ne Siteu buy dóor day gëmm mun Siteu buy dóor day gëmm buy dóor nii lay def kon nan lay ci ragal ci amul problème Siteu man maa ko jàngat naa ko bu yàgg ci lépp. ok beneen bi ci topp est-ce que combat bi méttiwul ci yow le fait que Mame Balla Noreyni sa poulain la woon Sa
Thiès sa rakk la yéen a bokk ndey ak baay Gouye Gui presque mën na la ci yow la jàng bëri wala yéen a départ loolu Lac de Guiers aussi tamit sa deret la ñooñu ñëpp am fa réussite est-ce que Balla Gaye mi ngi sóor quel que soit mu am fa victoire wala défaite. waaw yàlla doy dogal ne sax li ngay wax sax dafay gën a yombal liggéey bi te bii mooy gën a yomb incha allah. bii waaw da koy may minute. non non mayu ma dara mayuma dara damay jëf ak lan. non bëri moom bu ñuy wax cadre bëri moom nañ ci génne Balla Gaye man dañ maa ber ci bëri. man bokk man dañ maa ber ci bëri. man lu jógewul ci yàlla nit war maanaam di ci yàlla rek leen maanaam yàlla mooy dogal lu jógewul ci yàlla du nit moom ko dàq ci métier bi may def waaw. Balla Gaye ak xale dafa jàkkaarloog Boy Niang wax ji mu wax si waxoon ko. deuxième passage Boy ci Niang xale yi. war a am deuxième passage ci beneen xale muy Siteu am lu mu bëgg ci man. non Siteu du xale daa leen wax xale njëkk a jiitu ci làmb dafa am ñi ngeen naan xale fii yëpp ay magalu 2 ans la ku magee saa kees 2 ans kooku xale amu fa te ñooñu ay génération lañ Siteu 86 kañ la judd 87 man ma judd 86 kon léegi lu ban xale moo fa am njëkk a bëre moo am ak njëkk a réussir moo am ci làmb. mais xale yi nga xam ne yàlla jiitu ci làmb. non jiit benn xale amu ci laa wax ñun ñëpp a maase. d'accord Balla xeexkat yëpp Balla xeexkat yëpp dëgg la ñu dugal. dëgg la naral Siteu bëri wala xeex parce que dama gis si combat bi yaa ngi koy waxtaanee mais dafa am loo jàpp loo xam ne moo war a bëgg a wane sa diggante Siteu. non jàpp ma dara parce que sport moo ñu boole. sport moo ñu boole te sport la ñuy def li ma gëm daal ba gëm ko mooy Siteu xam naa ne mbër la champion la ku ko seetaan mun na wax loolu waaye munul jëf loolu waaw mun na wax loolu mais munul jëf loolu. non adduna man lépp lu may sonal man dinaa ko liggéey ba bés ba waa incha allah du ma ci sonn. mais pour Balla Gaye est-ce que mu ngi sóor rafaalu góos Siteu bi. gauche ba. gauche ba. ni mu tànnee dafa yàq seen lamb de. góor du yërëm góor. ku jekk sa morom. yëy. jeex na. mais lamb ji ban genre wéri la war a doon ndaxte am na wéri am na cocktail am na ananas. ban genre wéri la war a nekk. ndax ñëpp xam nañ ne wéri dafa neex. ndax dañ koy cocktail wala ananas wala mangue. waaw wala glace. sans départ ci ba sponsor bi bu bëggee jënd jël bi. incha allah boo koy daanee. moo xool wéri la moo xam cocktail ananas ñu waxaale ko amul xoolal. bu bëggee waxaale jël bi incha allah moo xam cocktail la moo xam ananas la buñ ko waxtaanee ba signé ko ma cocktail ko ba ananas. Seydou loo wax ci loolu ah Seydou sponsor bi loo wax ci loolu. déglu leen Seydou bi la présenté ne weli moo jël kan. di nuyuwaat encore une fois assistance bi may yëkkati sànq kàddu fekk fi woon El Hadj Abdou Aziz Ndiaye di ko dalal jàmm moom aussi di ko remercier waat encore une fois jotaay bi bëggoon nañ ko semaine bii passé sax mais dafa fekkoon mu voyagé donc mu ñaan mu xaar ko mu ñëw pour ñu def ko kon day xam ne kooku tenait à être là mais vraiment ma koy remercier waat ci honneur boobu noonu mu ñu defal moom bu loolu weesoo ma santaat bu baax bàyyi parce que sànq bi may sant Baye Aziz toog góor donc bëgg naa bi may sant Baye fekk fi Aziz moo ko bu dee sa rakk la nga dégg ko dara sa xel mën na dal parce que vraiment mu ngi koy doxal comme ni mu ko war a doxalee il est très professionnel dans son approche ak lépp macha allah encore une fois maa ngi moom bi ñu commencé collaborer yàggul mais wax dëgg yàlla satisfaction bi ma ci bëggoon weesu na ko sax ndeysaan nuyu Balla Gaye di ko dalal aussi moom tamit un très grand champion on a l'honneur et l'immense plaisir de le recevoir ici wax dëgg yàlla xam naa ne daal am nañ mbégte bu baax si jotaay bi. jël bi nag loo ci wax jël bi comme nee na boo bëggee mu jaay la non comme que produit yi macha allah bëri nañ parfum yi bëri nañ. Balla ngay def benn mélange bu saf-saf rek. ko ñambaan. jàmm ko ba mu saf. après maa moom ñu xool nu ñuy def incha allah. mais buur beneen bi mooy sànq nga baal ma yaay bi may yëkkati kàddu dama sant PDG bi fàtte employé Weli Glace ak Weli Jus yi nga xamante ne ñoom ñoo tax ba ñëpp mën fee am yàlla leen yaakaar bu baax ñu gën a góorgóorlu xam na ñu ngi si yoon bi incha allah. merci Balla Gaye non jëlul deuxième avance mois de novembre ci digganteem ak Yatou Samb. maa wax lii. mois de décembre. est-ce que Simba. Abdoulaye Ndiaye. est-ce que jëlu leen non kay Abou on reste dans le combat mais on a l'occasion de voir Balla Gaye 2
Balla loolu la ko ci est-ce que laalu beneen avance sa diggante ma non loolu na ci Balla tontu wala Balla. waaw man moom ci li ma concentré mooy avance bii ma jël. waaw mooy man am na ay saf am na encadrement bi nga xamante ne wax dëgg yàlla du ma joxe bopp roccu làmb bu ñu jëloon 10 avance tam du ma ci ngaan mais ci liñ may wax nii mooy ma concentré wu ci li nga xamante ne man ak Siteu la waaw loolu la quoi. deuxième avance Modou Lo di ko jël. non kooku da nga koy wax su may encadrement sama saf man am na problème boobu. tey li xew tey li xew donc buur tey li xew dañu war ko waxtaane muy lu kenn xalaatul woon parce que en réalité combat Balla Gaye Siteu kenn yaakaarul woon ne mën na taxaw parce que man li may jot ci ay information depuis. ñuy posé combat Balla Gaye ak Siteu moom daye bi mu toll moom kenn xamul la nu mu toll dimension bi te démarré gul sax mais gis nga ni muy commencé joxe résultat yi ñu bëgg ci boole Ada Fass ak Liss Ndiago am na yeneen combat yoo xam mu ngi suñu xel incha allah ci leen nar a dugg léegi nag ñun état la ñuy tàllal loxo rek ak ministre des sports di ko wax ni dinañ ko bind lettre dem seeti ko waxtaan ak moom ñu xool combat bi fan la mën a xaj fu mu mën a xaj ci Sénégal ak stade bu mu ñu mën a jox conditions yi ñu ko mën a def dinañ ko remplir pour mën ko satisfaire Sénégalais yëpp yóbbu leen fa ñu mën fa bëre ci jàmm ak salaam